mu topp tegtal yii bu duggee ci bureau de vote bi aji wote bi na jox président bureau de vote bi carte d'identité am biométrique bu CEDEAO bi wone tamit ñaari loxo président bi liir tuuru aji wote bi ci kaw mu mën a leer rawatina ka fa toogal Sénat bi ak ña fa teewal candidat yi aji wote bi jublu nag ci table bi ñu rangale bulletin de vote yi benn enveloppe kese lay jël ak it bu ko neexee ñeent fukk ak juróom-ñaari bulletin yi waaye nag yoon may na ko mu jël gën gi néew juróomi bulletin te bi méngóog ci mu bëgg a sànnil carte woteel ko na ci bokk. lu am solo mooy ni aji wote bi na fexe xàmmee bu baax liste bi muy woteel bu ko defee du yàgg fenn faaw nag mu dugg ci mañ gàcce bi aji wote bi fa lay dugalee ci enveloppe bi bulletin bi muy wote na yem ci tëj enveloppe bi te bu mu ko taf yeneen xob yi na leen sànni ci mbalit ban fa teg bu génnee ci mbañ gàcce bi na dem ci taabul bi ñu def urne bi sërxël ci enveloppe bi càpp nag ci lànkar bi catu baaraamam ba we bi muuru bu baax signé fi dend ak turam ci liste d'émargement bi bu dee ni mënul signé baaraamam lay bërëng ci tampon bi nu tooyal daxal ko fi dend ak turam aji wote bi day taxirlu nag ba président bureau de vote bi tampé à voter